dal leen ak jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gal gi yàpp tey ëttub yéenekaay yu bëri yàbbi jëmale ko ci coupure courant yu métti ñu ne meeku jamono ji nga xam ne fi mu nekk nii nag dëkk bi dafa tàng jër yéenekaay bi di bés bi le jour xëy di ko waxtaanee ubbi ci xët bu yaatu ne fi mu nekk nii nag coupure courant yi dafa taxarnaas yi waa Senelec di leeral ci biir ni yenn matériel yi ñuy jëfandikoo amul benn qualité tax Senelec coow laa ngi ne fi ne kurkuraaral ña ngay def nag seeni investigation ngir xam responsabilité bi fu mu féetee waaye njiitu Senelec Pape Mademba bi tey moo ngi xamle ni léegi tey rek courant bi ñëwaat normal ñu xool Direct News mu ñëw di waxtaanee li nga xamante ne rek moom moo di polémique ak recrutement personnel ci collectivité territoriale yéenekaay bi di waxtaan ci capitaine Touré ak Guy Marius Sagna mi nga xam ne si mairie bu Ndakaaru Barthélémy Diaz moo leen jël teg leen ci wetam tax ñëpp di ci wax li ñu war a wax kay mooy attaque bi nga xam ne si njiitu Pastef def na ko lii quotidien ubbi ci xët bu yaatu ni Ousmane Sonko wax na ñetti dëggam tontu yi saf sàpp xorom wexaat boole ci nag fi mu nekk nii ñàkk faale gi nga xamante ne nekk faalewu ko askan wi président synergie républicaine joxeñ baaraam tuuma ki nga xamante ne si moom moo di Aliou Tine yëral la tribune gis sa Bougane Gueye muy attaqué liste Benno Bokk Yaakaar gëm sa bopp déposé na ñaari recours ca conseil constitutionnel ngir élection yu ñu jëm leer nañ waaye nag ngir ñoom nag ñu mën a xam seeni position yéenekaay bii ini nataalub Moussa Tine ni li Ousmane Sonko wax nag métti na ko loolu tax na nag dafa vexé wu ci li nga xamante ne rek moom moo di conférence bi ni mel gannaaw nag loolu moom ki nga xamante ne moom moo di Moussa Tine dafa retiré boppam nànk naqar ak tiis assemblée nationale yéenekaay bi di alerte di ñu ko xamal génnub àdduna Marie Joséphine Diallo nekkoon secrétaire général ci assemblée nationale wuy ji na boroomam démb ci guddi waaye nag jaar-jaaram riche lool ndax ñi mu tàggat mbaa coach ya bëri na loolu lépp a ngi ci biir yéenekaay bi l'observateur ni Moustapha Niasse dañu ko bëgg a yóbbu retraite waaye fi mu nekk ni nag ñi ngi jiixi jaaxaa ci seen parti boobu ndax jamono jile rek ay problème kese la ñu nekkee coow lu rëy topp suñu footballeur Idrissa Gana Gueye fi mu nekk ni nag ay cadre yu bëri taxaw temb di ko jàppale ndax menaces yi nga xamante ne rek ñu ngi koy tekk nekkul li nga xamante ne war nañ ko koo tekk ginnaaw bu mu nekkee doomu réew mi waaye nag bi mu nekkee ab musulman moom Gana Gueye nag mi ngi wane boppam tax nag fi mu nekk ni carrière am na ci ñëpp taxaw yéenekaay bi di wax rek ba tey jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di doomu réew mi di Gana Gueye waaye nag lim ñu xamal rek moom mooy fi mu nekk ni nag na askan wi yëpp taxaw temb ngir jàppale ko ñu xuusi yaatal ci li nga xamante ne moom la ñëpp doon xaar ci mujjul fenn muy Védégu Ndiaga Diouf Barthélémy Dias bi nga xamante ne si dañ koo repoussé maître Ousseynou Fall yëkkati ay kàddu ci justice bi ne fi mu nekk ni nag dañoo war a taxaw temb ngir leeral li nga xamante ne moom moo di dossier bi moom Barthélémy Dias dafa am ay liggéey yi nga xamante ne daf koo war a def fii ci biir Ndakaaru rawatina ci Sénégal nañ ko bàyyi nag mu liggéeyam waaye nag fi mu nekk nii nañu bàyyi démocratie bi Barthélémy Dias di leeral ci biir yéenekaay bi ne fi mu nekk nii nag dañoo war a bàyyi nit ñi wax li ñu war a wax waaye tamit démocratie bi nañu ko xeex ndax jamono ji le régime bi dañoo teg ay foyukaay waaye nag nit ñu jàppee ñun ndaw ñi wala askan wi ñun ñoo ko war a jubbanti kii jubbanti kay jamono ji mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ne dafa teg loxo ki nga xamante ne moom moo di maire bu Ndakaaru ne daal fi mu nekk nii li leen naqari mooy juróomi at yi nga xamante ne moom Barthélémy Dias fas yéene na ko def fii ci réewub Sénégal loolu daal mooy dagg xolu ñenn ñi ni waaye nag dañu bàyyi ki nga xamante ne moom moo di maire bi mu daal di doxal wéyal liggéeyam Ousmane Sonko ba tey ci yéenekaay bi di Vox Populi yëkkati ay kàddu nañu taxaw temb jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar organisation société civile yu bëree bëri ñi ngi taxaw mer ba futu ci li nga xamante ne rek Ousmane Sonko def na ko waaye nag njiitu réew mi jamono jile talu leen ndax fi mu nekk nii rek ma ngay calmer ay militants te ma ngay bind ab lettre bu rëy ngir jagleel ko ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk responsable yëral source a mu xëy di wax ci liste parrainage yi nga xamante ne fi mu nekk ni nag opposition beeg ñëpp a ngi ciy wax te dara reeru leen ci kii di Malick Gakou moom candidature ma dañu koo képp xibaar yi dañu koy ndar képpee ak yéenekaay bi di Les Échos mu ñuy xamal mbir mu doy waar xewee ca Caaroy
ni daal groupe bu agresseur ñoo armé wu ba dëgër jàkkaarloog ak police ay agresseurs yi nga xamante ne nag dañoo yore ay ngandaay attaqué li nga xamante ne rek moom moo di sunu police bi ba am ci ñoo xamante ne nag dañoo gaañu ñu jàpp ci ñaar ci ñoom yóbbu leen ca poste police ba ñoom gangster yooyu noonu nag yore seeni gaz ak seeni arme di xeex ak waa poste police ba nga xam ne nag ñoom dañ leen a mujjee gaañ yenn gaañ yoo xam ne xaw na métti ñu mujjee téere ji ca hôpital ci Sénégal sunu gaal gile lu nekk lay yeb ñun ñaan yàlla rek mu yebbi te bañ a këpp ba ci suba ak jàmm incha allah fii ci Nassirou TV.